mbooloo mi nag néew la dëgg la waaye ginnaaw ay borom pas-pas la ñun ñëpp ñun ñi fi daje ni ma ko waxee léegi waañ wi ñi fi mënta ñàkk nañ ci des ñi des ñëpp nañ dugg ci waar yi nañ dugg ci waar yi pas-pas bi ñu am ba yegg si fii dinañ ko am ba waar yi ñu daaneel ko ci lu gaaw góob ñi dañ koy daaneel ci lu gaaw nit ko ci lu gaaw delluwaat ci kër ya waaj moo la murit ay ca murit waa leen góor a murit
واثبت لمن يقرؤه خير مراد واثبته يا رب الورى خير مراد لمن يقرؤه ما يبدو به الصواب يا جمن يوسف يا سد البلاد والعباد صليها وسلم على النبي صلى في آله وصحبه وطرحها إليك فهمي بالله وقتها يا ربنا صل وسلم على الذي سميت محمد وآله وصحبه ختان من أرسلتهم كالأنبياء يا سلام وآله وصحبه وتجاهله كانتنا خارقا به من جهل ومن أمت ذوي الإيمان كلهم في أن يصل على المختار في رسله من يقبلن صلاة قبل حسبها نصما بوجهك يا من قحنا تجلي تقبل نظامي وصحيه كله كرما ولا ترضى نيادا لي من الأمر فاقبله مني صلى الله مناقشة وغفر بخير أمانه أن أكتب صدق صحيح أرغم به وعمل به ست الله أنت كرم الذي أقوى تكرمه يا خير هدي أدين أفضل سبيل كل بجاي رسول الله مالكنا قبله خير صلاة منك أن تبلي وارفع ميزاني ساجودا وتكرمة ولا ترغنه يا مثل إلى دم نظام إلى سهي شعب قبل ولا ترغنه يا مثل قبل شعب كلام أرجو في السر ونور على بحق وجهك حق رجعنا يا رب كن لي وكن لي في رضا خربي من تمس جل من تقوم صلي وسلم على المختار سبحان بصرنا من نسمه أفضل رسول اللي في منطقة بسيط اسكي jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jaajëf Serigne Saliou jërëjëf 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 Serigne Saliou jaajëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jaajëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jaajëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne kon ngoog mbokki taalibe yi day mel ni digal li nga xam ne moo ñu indi woon fii muy ngóobum Lagan 2025 te ku tedd ki Serigne Cheikh moom Serigne Saliou digaloon ñu ko ñun waa jamaatu saalihin ak yeneen mbooloo yi ko baaxoo teewe yëpp mel na ni liggéey bi fi mu nekk nii ñu ngi ci jàpp ndax ñu ngi tàmbali démb ci gaaw bi suñu xëyee ci lañ tàmbali ngóob bi daal di am xëy mu am solo xëy mu neex ngont mu neex tey ñu xëy mu desoon lu bëri loo xam ne yaakaaroon nañ ni du gaawee noonu waaye tey de 9h09 mel na ni fekk na ngóob mi mat na sëkk ba fi mu nekk nii lippi gi mat na gis ngeen jaag bi ne suñu ginnaaw kon xam ngeen ni lippi bi moom daanaka mat na ndax dugg nañ ci biir tool yi waasaatu nañ lépp saataatu nañ ko yëpp waaye gisatuñ dugub ci biir tool yi waaye du tee nag ñi nga xam ne ñoo ko war a saytu nañ ko saytu ndigal li mooy ñun ñëpp ñu dellu ca dal ya te déglu ndigal buñ demee ba xewlu ba noppi déggal lu ñu dégg rek bu jëfe ko waaye daal sant la ñuy def ndax lii ak yokkute la ndax ñaari at yi weesu yëpp ñëpp xam nañ ne altine daf ñu daan fekk fii ñu nekk fii di léppi ba midi wala 13h ñuy doog a mën a départ waaye ren gis ngeen lippi beeg lépp mat na tey fii nii te 14h jotagul maanaam tisbaar jotagul ci dimanche bi kon lii ak yokkute la li nag mooy Serigne Touba amul tànk ginnaaw kon Lagan gaa yaa ngi koy tàmbalee bàyyi xel waaye bàyyi xel bi daa war a gën a nekk dañ gën a bàyyi xel daaray Lagan dañ ko gën a bàyyi xel léegi nag li des mooy ñun ñëpp nañu jekk te wàcc te xam ni bàcc ma lañ jëm incha allah alxamis la ñuy départ le 4 jëm Touba Darou Salaam moo doon mën incha allah kenn wuute nee naa léegi raaye ji nga xam ne moom la ñu takkal ñu doon liggéey ci tool yi yëpp ci saison bi diggante xel koom ak léegi bu ñu dem Darou Salaam lañ koy takkee incha allah ku ko wuute nag ak sab raaye moom xaw ma ci dara waaye daal ñu ngi fas ci liggéey bii ak ci yiñ jóge ak ci yiñ jëm Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàgg fi loolu téwér amiin ak lii ak ndimbal la amiin suñu ndimbal la ndax am kilifa bu toll ni moom mu lay digal na la defal mu def
te ndigal li muy joxe yëpp daa sëkk sës sëkk ci Serigne Touba ci Serigne bi lay tàmbalee ci lay yem kon moom li ñu war a def ñun ñëpp mooy lépp lu ñu am ci liggéey bi ñu fasal ko ci mu yàgg fi jëwee ndax lii rek moo fi maye dara ñu liggéeyal seen Touba kon gaañ ay ca murid ila Daaru Salaam maa leen góore murid waaw góor waaw jekk nañ pour dem waaw Baye Fall yaa ngi nii yëpp jekk nañ pour dem moom murid Daaru Salaam waaw santaat rek sant bu wér a wér ñu ñaanal jëwriñ sëñ bi moom sëñ Cheikh mu yàgg fi di wér sëñ Jili waaw te wax dëgg yàlla mission da koy remplir normal waaw maanaam saa su nekk dañ koy seet ci kanam waaw des ginnaaw woote wul ba pare desandi ginnaaw wala mu toog ci kër gi déedéet day takk laxasaayam tàbb ci biir tool yi bu dem ma dem bu demul ma dem noonu lay doxee kon nag ñun ñëpp nañ jaajuwaat gën a takkaat laxasaay yi gën a farluwaat ci liggéey seen tuwaat ndax loolu rek moo ñuy jëriñ yàlla na sa borom gën a dolli defal taw jërëjëf borom Touba ñu wuy si ñun bàcc ndax lam ca dëxal ba tax mu woote mënuñoo xalaat mukk benn xalaat bu gën a kawe déedéet mënuñoo fas it benn fas bu gën a kawe fas boobu ñu fasal kon yàlla nañ ca daje ak ko defee di ñaanal seen jilli miit na fi yàgg te wér te yàgg leen a woo ngeen yàgg ànd ak moom te daje te ñëw ndax lii kat moom rek mooy li noppal sëriñ bi ak doo doon weenu say rek war a jiitu ku ci war a topp Sëñ Saliou da daan wax naan yoonu murit reexatu mu taabaxal yoonu toppante di ko misaal ci aar buñ daan wax boos daan ne boobee de benn bopp la boo xam ne bu la xësee romb nga taxaw di xaar cat la nga ba yàgg yoon waaye nag booba fekk na rek na wooloon koy te mooy lii rek mooy noppal si ak doo doon weenu say kon moom bañ a tënk sëñ bi ji ak yàgg waaye daal moom na ñaan rek te kenn ku ci ne daal lay sa pas-pas moom dina fas ko nga xam ne sëñ bi moom lam di ko fas moom dees daja daja jërë ngeen jëf yal na ni sama borom teg yoonu jàmm nag ngeen dellu ci jàmm barke sëriñ jërëjëf ñaan gi soo ko ñëw ñoom yéen a ngi ci la saay gi te tekkee ko leen daanaka dëgg la waaye nag li baaxal na ndax maanaam mi ngi ruusu bi mën naa bañ a yegg li jëm lay doon waaye itam ngeen xam ni maanaam mbooloo mu dara mu xel ngeen ndax ñu néew liggéey fu moom bu ne dañuy bokk ci ñi koy seet waaye nag mbooloo mu dëgg boo xam ni mosu nañ doon benn buñ leen jëmee ñu jëm yomb ci mbooloo yi ngi daje loolu nag da leen ko may da leen ko bàyyi maanaam jàpp leen képp ku leen jéem a ci leneen rek ci say naan waaye yoon moom tegi ngeen ko noonu yaakaar naa bu gàllee jiw leen ci xabaar ñii ñu def ne la day mel ni di juum boole xel ko jéeg lagati jéeg Touba Darou Salaam képp ku sëriñ bu woote nga def man damay jàpp ne sax jamono ji ñu sol moom ñi jëm Touba Darou Salaam lu man di xam am nañu bu leen na bu jëm ndax dafa ñor sëriñ bi façon waxin wu ne sëriñ bi wax na ko lakkin wu ne wax na ko ngir bëgg ñu xam ne Touba Darou Salaam jéem moo ko xel ko lenn lu ñu waroo am digalu ko yóbbu te sëriñ bee ko digal mu nekk du woon di jege naa doon yëfi sëriñ Cheikh sëriñ Saliou jóge fi mu doon sëriñ Saliou di ko boole déedéet sëriñ Saliou mooy yeggoon ci ba mu lijjantee barab ba jaaxal la ci
ko fay féete jaaxle ci ku ko fay féete fekk boobaat sëriñ baa ngi teew sëriñ bi na ko boo ma ci joxee digal ma féetal la fa nee na diggante boobu yi noonu ko sëriñ bi waxee loolu yi ak bi sëriñ bi lijjanti bu suuf si yem moom di ko wax ci kàddee di ko ci wax moom sëriñ si fàtte woon ne sëriñ bi waxoon na ko loolu kon nag dama naan moom maanaam li wolof yi naan séddale ci kudd yu njëkk yi maanaam kudd yu njëkk yi moom fi doon nii foofu la nekk man loolaa jàpp sëriñ bi nag wax ko loolu sama wax bopp waaye nag ni ñu yore sëñ ak ni seytaane bëgg a xaajale ba mu mel ni liggéeyu sëriñ Saliou dafa beru fee liggéeyu sëriñ beru fee nee loolu moom neexul sëriñ ba te neexul nit ñi yegg na ci métti ñu ba ñuy jéem a campagne ay nit sax waaye par yàlla dogalu ko ba mujj nii jërul campagne ñu ngi waaye jërul campagne dañ nekk lu ko am parce que passeport nekk te yéen seen passeport bu mu seer nañ ko ci loolu ngi li léegi am na wax lu may sànni bu ma dégg mu di ko wax mooy wax bu nekk day mel nañ jekk na ma ko waxee jot ma ko jàpp waaye mooy wax bu ne nañ jot ni socc bu sëriñ bi soxlaa maanaam bu mu bett mooy xam muy tey ëllëg ma def nangam loolu sëriñ bi daal ñu wax ni maanaam liggéey bu ñëw si liggéey sëriñ Tuubaa nañ jàpp ni lii ci la njëriñ la nekk xëy na bay dañ ko doon digle waaye njëriñ sëriñ bi seet fii la nekk ngeen fas yéene kenn ma ngeen seet passeport rek mooy soxla loolu loolu kon ñu ngi ñaan sëriñ bi boole ñu dimbali ba passeport boobee nekk ci ñoom saa su soxlaa rek ñu soxlaa ñu jël jàng yoon daal bi yéen a ngi ci kaw bu leen ko nangoo wàcc bu leen ko bëgg a wàcc bu leen ko waaw waaw bu leen ko soxlaa di ngeen jëf jërë ngeen jëf sant nañ wax ji motoon na waaye waaw Mbacke li ma neex ñoom waaw ndol leen daa bëri fu mën a xarit bi lay doon day sant bett neexul waaw Mbacke moo tax jërëjëf waaw daa war a génn waaw daa war a génn